papa ji toog ba mu yàgg xëy benn jour daal di dem kër benn xaritam ne xarit bi man de sama xarit nga mais dafa am benn mission bu ma bëgg a leerlu te yow rek yaa ma si war a mën a jàppale. nee na xarit bi ne ko loolu lan la mu ne ko damaa bëgg jour sàngam damay tàggoo sama kër ne damay génn def benn petit voyage bu ndaw tourné waat mais su ma ko tàggoowee damaa bëgg ñëw sa kër su ma ñëwee sa kër dama fee bëgg a yendu nekk fi ba ay 3 heures du matin ma doog a ñibbi sama kër comme ça doute bi may am mu may sonal ma leerlu ko parce que vraiment depuis que ba ma déggee lii ba léegi sama xel mi toogul te amatuma confiance en 100% ci sama soxna. nee na waa ji ne ko amul problème man moom mënuma laa bañal dara nee nañ sax xarit bi nee na ko loolu baaxul nit kenn du ko topp ba mu sës mu ne ko non lii moom may ma ko rek il faut que ma am lu ma leer ci sama bopp daal ndax waxi xale la wala boog soxna si moo jubul. nee na waa ji daal di koy d'accord ak moom. nee na waa ji xëy benn jour comme ni mu waxee xarit bi mu def ko xëy ne ndaw si man daal dama am soxla bu ma war a lijjanti mais soxla bi xam naa damay fanaan nag parce que il faut ma lijjanti ko. liñ naan defkatu lu ñaaw toujours du réfléchir des fois ñu tàggu la yenn tàggu yu brisque yi sa xel sax war na mën a ñaaw waaye sa xel du ko tal xam nga lu tax boobu lu ñaaw li nga bëgg a def rek ngay gis. waa ji tàggu na ko dem ndaw si nee na nag yàlla dikk na parce que toog na 1 mois gisul copain wam boobu muy génn léegi jëkkër ji dem na. jëkkër ji dem ndaw si bi mu demee rek ndaw si ne yàlla dikk na. nee na ndaw si daal di woo copain bi ne ko sawaay dem na weer a ngi nii mu fattuma ci kër gi rek comme dem na nag tey moom nañ profité ndax nee na suba lay ñëwaat soo ñëwee xeetu baax boo bëgg rek di nga ko fi fekk. man nag je me pose la question est-ce que ndaw si bëgg na jëkkër ji wala boog jëkkër ji mi ngi koy satisfaire parce que yenn yi tamit mënoo comprendre lan la. nee na waa ji tamit ne ko d'accord. guddi jot ba suuf sedd waa ji woo ndaw si woo waa ji ñëw bi waa ji ñëwee non waa ji am na fit yow nan ngay duggee kër yow fit non man waa ji ko ëpp fit yàlla sàqu ko yow déjà kër gi ngay dugg yow xam nga ne buntu kër gi boo duggee benn porte la néeg ba ngay dugg fenêtre yi mënoo koo tëb ba pare à chaque fois nga am fit bu toll ni fitu ñay di dugg foofu naan dangay sekk ak jabaru jàmbur ci biir këru jàmbur. nee nañu waa ji dugg bi mu duggee nekk fa ak ndaw si boroom kër gi def la mu waxoon toog ba suuf sedd mu ñëw ubbi buntu këram ndànk te bi mu koy ubbi sax yootul parce que xam na ne moom tey moom bu leen jàppee rek jàpp na leen xam na këram xam na plan këram xam na ne waa ji amul sens fenn fu mu mën a tëbee miir génn amul it fu mu mën a làqatoo ba moom du ko gis kon moom du làqatu du yoot du def dara day ñëw rek ubbi. waa ji ñëw ubbi buntu kër gi def bruit bi fort ndaw si tiit xam ne jëkkër ji ñëw na. jëkkër ji waa ji nee na bi jëkkër ji duggee dafa dugg rek jubal ci saal bi ñëw toog te nee naa leen saal bi ak néeg bi buntu sarale la. bi mu toogee ci saal bi daal di taal télé bi. nee na daal di koy yokk ba mu sës nag nee na léegi nag woy wa dem na kër waxi mag dem na dañ caali moom kay moom faaw jël la am moom. nee na waa ji ak ndaw si xam nañ ne tey moom amuñu fu ñuy jaar pour rëcc waa ji jàpp na leen. nee na ñoom ñaar ñu nekk ci néeg bi di nguni di xalaat nan la ñu war a def nee na ba mu yàgg waa ji ne ko man damay génn ñibbi xaw ma nag ndax dinaa ñibbi wala fii laay dee. mais génn moom dama koy def ndax duma fi toog ba fajar ba nit ñi yeewu may gën a weeru léegi nag ñaara mën a am damay génn fekk ko ci saal bi jox ko sama bakkan mu ray ma mbaa mu jéggal ma génn dem parce que nag maa ko tooñ comme jàpp nañ ma nag moom wax dëgg yàlla moom faaw ma génn moom mënuma fee toog moom ba fajar moom. nee nañu waa ji takk fitam génn fekk homme de tenue bi ci saal bi mu toog parce que déjà xam nga ne kii homme de tenue la moom déjà bu la jàppee mooy loolu. nee nañu waa ji bi mu ñëwee fekk ko fa mu toog waa ji ñëw taxaw ci kanamam maanaam jébbal ko boppam. nee na homme de tenue bi ne ko man duma la def dara ndax yow defoo ma dara ki ma def dara mooy kii ma sekkal àddina ba pare mu trahir ma waaye man lenn rek laa lay wax. waa ji tamit wax ko wax ju salte waa ji ne ko su la yàlla jàppalee kay ba nga nekk ak ngeen baal ma ci kàddu gi ba nga nekk ak sa caga
xanaa nag soo génnee di nga ko jox dara mais doo nekk ak moom ba pare nga génn rek nga dem ñibbi noonu l'essentiel man defuma la dara yow soo ko joxee li ma la laaj rek man après mun nga dem ñibbi baal naa la ci xol bu sedd guy dans tous les cas yow trahiroo ma moom mii moo ma trahir. nee nañu waa ji gëmewu ko waa ji làmbi poosam fekk ci 2000 francs daan ne waa ji 2000 francs yi moo ne sama poos waa ji ne ko amul problème nit ki li nga am rek ngay joxe 2000 nga yor 2000 ngay joxe léegi jéggal naa la génnal ndànk nga ñibbi parce que sama soxna la te am nañu ñaari doom xale yi duma yàq seen àddina mooy ma weer ko ba ñëpp jot ci bu ëllëgee xale yi fu ñu génnee mu nekk xas ak woy wudul fay ci ñoom ba ilaa yow mi din loolu duma ko def yow tamit ma rey la mbaa ma nekk fii di joteeg yow amaluma benn intérêt demal nga ñibbi baal naa la le reste man ak moom ñoo koy lijjanti nee nañu waa ji gëmewu ko daal di génn moom daal di dem ñibbi. léegi nag bi loolu amee waa ji moom waxul jabar ji wow na waxu ko tooy na da koo bàyyi mais bi mu xëyee ñu tëddee noonu ba suba waa ji fanaan ci saal bi ñu tëddee noonu ba suba nee nañu waa ji dafa dem jël 2000 yi yóbbu ko ci benn menuisier bois ne ko damaa bëgg 2000 yi nga cadreel ma ko. léegi menuisier bi daal di koy cadreel 2000 yi bi mu ko cadrelee 2000 yi waa ji jël cadre bi daal di koy wékk ci li nga xamante ne moo di salle bi ba pare def ko d'une façon boo xamante ne yow boo duggee ci salle bi rek dangay jàkkaarloo cadrage bi nga xam ne 2000 francs bi lañ cadré. nee na moom ndaw si ñu continuer parce que ndaw si mënul dem waa ji waxu ko dara comme waa ji waxu ko dara mu continuer toog ci biir kër gi. nee na des fois ñu am ay visite bu ñu amee ay visite xam nga sama classe dañoo rëy làmmiñ dañuy dugg ci kër gis dara rek wax ko nee na des fois nit dugg ci salle bi rek siggi rek yem ci cadrage 2000 francs bi rek daan ne waaw yéen moom bëri ngeen xaalis di bëri xaalis bay jël 2000 di ko cadré nii ci salle bi. nee na bu ko defee rek waa ji danaan ndaw si soxna si wuyul waxal ñi lu tax ñu cadré 2000 bi nee na bu waxee loolu nag ndaw si day ree rek noppi. nee na bu ko defee ñu naan ko xanaa 2000 yi dafa xotteeku ngeen iñaane koo sànni genre yooyu mais nee na ndaw si dafay am problème.